nekk jamono yi fi nga xam ne moom mooy département bu Koungheul commune bu Missirah Wadène précisément dëkk bi ñu naan Arafat Ndramé fii yëpp gars yi dañ ko fi soxla ñu ne bëgg lan nga war a jox conseil comme ministre boobu si taxawaayam ci wàllu mbay wàllu agriculture. waaw maanaam mission bu mu ko teg rek ci ñi nga xam ne amaana toujours ñu ngi ci réseau yi di wax dëgg la nag ñooñu li ñuy def d'accord nañ ko bu baax a baax parce que ku ci nekk dañuy wax ne niru sa jamono moo gën niru sa baay loolu dañ ci d'accord bu baax a baax mais na bàyyi xel ne baykat ci Sénégal dafa am tur bu muy signifier mooy koo xam ne dafa néew doole mooy koo xam ne nekkul ci dund peut-être boo xamante ni moom la tànn c'est-à-dire que bu sañoon am dund bu gën ñoŋ ba mu nekk léegi kooku nag mënul heure bu nekk ngay daje ak moom ci réseau yi moo ne ba léegi am na ay baykat yoo xam ne boo leen laajoon ministre bi nga xam ne mooy wàllu mbay xamuñu ko parce que ba léegi am na baykat boo xamante ni amaana téléphone tuusam la yor xamul sax activité bi nga xam ne yaa ngi koy def ba léegi am na baykat boo xamante ni xamul exactement que ne yoon yii procédure yi lañ ko jox pour mu war fa jaaree pour jot engrais normalement ba tax na yu bëree bëri yi ci am ci jaay doole wala boog itam ci ay njaaxum la koy dolli mooy ñàkk information gu baax gi nga xam ne lenn ci ay baykat dana leen di dal loolu nag boo leen jabootee day baax nga xam niveau yi ni ñu wuutee ak itam ni nga xam ne noonu ngeen war a taxawoo parce que dafa am koo xamante ni boo koy xaar ci mu defal la benn vidéo ci TikTok am wala ne toolam bëri na ñax di nga sonn mais du ko def parce que amul sax connexion bu mu ko defee jàppul ni itam am na njëriñ boobu kon kooku li la war mooy nga dem vers moom parce que dafa am benn mission bu ñu la jox muy que fexeel ba fu baykat nekk nga fexe ba jaxasoo ak moom c'est-à-dire que baykat dafa doon koo xamante ni boo ko yëgee rek am nga lu bëree bëri ci moom baykat bi toujours tiitaangeem ñàkk information moo koy waral période bii ñu toll nga gis ne boo xoolee gerte gi gis nga mu ngi tóor mu ngi sori nga yëg ne kon nawet baa ngi dem période bii ñu ngi xaar ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu woowu nañ fexe ba échec bi nga xam ne gouvernement yi weesu daan nañ ko def bu ñu ko def mooy bàyyi ba baykat bi jël gerteem dugal ci panteram tëj ñu ne ko prix sangam la ñuy jëndee ren nañ fexe ba baykat bi balaa moo dëqi gerte gi na xam ban prix lay jaayee jee donte le sax loolu ay processus la parce que xel nanguwul nga nekk ci am réew baykatu ceeb bi peut-être moom mooy bay ceebam mooy tànn prix bi mu koy jaayee baykatu xaal bi mooy bay xaalam mooy tànn prix bi mu koy jaayee baykatu mango bi kasa baykatu nangam mais baykatu gerte moom ñu ne ko da ngay xaar état wax la prix bi nga ko koy jaayee ñun de pharmacie yi ñuy dem sax pharmacie bu ñu dem borom pharmacie bi donte garab gu ñuy wéral la sauvé ñu ci dee moo ñuy wax moom lam ñuy jaayee mais ñun ñuy jënd amuñu droit ci di ko imposer li nga xam ne moom lañ koy jëndee kon jàpp naa ne kon loolu peut-être lu ñu donn la mais nag ñoom itam nañ ci am xalaat gën a respecté baykat bi parce que lii du benn fan du ñaari fan ay weer la yoo xam ne nit ki moo ci nekkoon wéet ci kooku nag bu paree nga war ko jënd ñëw na ko maa lay wax li ma koy jëndee loolu yaakaar naa benn problème la boo xamante ni bokkugul ci li nga xam ne bu continuer dana doon loo xam ne luy dalal xelu baykat bi la mais tamit comme ñoom dañoo am lu ñu wuutu am lu ñu donn peut-être amélioration lañ ciy xaar yoo xam ne ni étape lay doon par étape ba keroog ñuy gis ne jëmmal nañ baykat bi dëgg-dëgg mais li nga laaj daf ci am solo parce que dañoo gis ay sorties yu bëree bëri dana koy def jëmale ko ci ñooñu mais ñooñu nañ nga bàyyi xel ne nekkagul ba léegi ak li not ci Sénégal maanaam maraîchage bi baax na toolu dër bi baax na fexe ba bañ a yem ci nawet kese baax na mais nag nawet itam dafa am lu muy symboliser lu bëree bëri daanaka mën nga ne li ëpp ci li nga xam ne lu ñuy góob la daanaka dafay jógee ci li nga xam ne mooy li ñuy góobee ci nawet bi xam ne maanaam day sukkandiku amaana li ëpp ci ndoxu taw bi li ëpp ci nangam kon kooku jàpp naa ne waroo ko desal ginnaaw parce que doon na koo xamante ni lu am solo lay participer ci li nga xam ne mooy dunduñu Sénégal mooy gerte gi li ëpp ci li nga xam ne moom la ñuy dundee ci réew mi kii moo koy bay parce que kii roose moom xam nga ne wax dëgg yàlla mënut roose tool bu toll nii kooku li muy roose dafa am limite boo xam ne moom lay am mais kii nag jafe na nga gis ci koo xam ne limite ba muy am da koy sukkandiku xanaa ci lenn fa jiwum yem xanaa ci lenn fa jattam yem amaana ci lenn fa engrais yem mais toujours du koy sukkandiku ci lii laa mën a roose léegi nag kon kooku kon jàpp naa ne moom itam war nañ ko taxawu bàyyi ko xel bu baax a baax pour que mu am sax ndëgër laay gu am doole ba nga xamante nii ci lii muy bay daf ciy jógee mën ci amee loo xamante nii bu nawet jeexee day investir ci mbayum noor parce que mbayum noor bi tamit loxoy neen def ko parce que ñu bëri ñu ngi ci bëgg a dugg mais mini forage yi nga xam ne ñu ngi koy joxe ñu yitte woon na ko amuñu doole pour yegg ci parce que liñ soxla fii dëgg-dëgg amuñu ko fi amaana la leen war a accompagner ci ay produits jafe na ci ñoom amaana espace yi des fois dina jafe ci ñoom des fois sax pour aar ko kaaraange gi dina jafe ci ñoom yooyu yëpp nag jàpp naa ne buñ doolelee fii nga xam ne moom la ñuy bayee mbay mi jàpp naa ne war na mën a dem feeñ ba yegg ci foofu te itam ñu bañ a jëmmal li nga xam ne ñi fi nekk loolu doon def parce que fan yii dafa am ku mu toogal ma dégg mu ne nañ fexe ba ubbi frontières yi parce que bu Chinois yi duggee rek prix bi baax mais c'est dangereux maanaam dem ba ab baykat di am réflexion boobu jàpp naa ne gàcce la ci am réew dañuy wax ne kilifa ñàkk responsabilité am muy yem ci sa njaboot fu ñu jaaxlee seen xel daj keneen maanaam nekk ci Sénégal di baykat ci réew mi mais boo jaaxlee pour bay jaay sa gerte sa xel daj siin mais gàcce régime la
kon régime yi fi weesu amaana loolu lañ doon politiquer loolu lañ jàppoon mooy solution mais loolu man sax ba ma dénkoon réew mën naa ko autorisation laay joxe dugg leen ça simple loolu ku nekk mën na ko mais li am solo mooy solution bi sa waa réew soxla toujours ñu yëg ne ci sa loxo lay génnee wa ilaa ci sa xel lay génnee wala ci say itte lay jógee léegi bu seen waa bi ñëwee jël gerte gi yëpp yóbbu bàyyi la xel ne nawet bi ñëw da ngay toog di xaar état muy indi la jiw bam la jox fan la koy jëlee siin la koy jëlee wala ci fii la ko war a jëlee ci gerte gii léegi siin waa bi bu yóbbu ba pare lan lay def day xolli transformé defaat diw indilaat la sa réew jaayaat la ngay consommé te naan siin waa yi de seen diw gi léegi daa seer trop te pourtant sax dafa neex te pourtant gerte gañ la indil wala boog diw gañ la indil la ca gënoon ñoom téye nañ ko li nga xam ne ñoom seen mbalit la moom la lay indil kon suñ gouvernement yi fi ñu leen di woo mooy nañ fexe ba industrie yi ñu gën koo jëmmal ci réew mi ba nga xam ne baykat bi fi mu nawetoon di bay du ko sori dara fa lay noor di segal diwam di segal gerteem di génneeg diwam amaana la mu cay soxla ci wàllu dundam mu dundee ko la mu ci nga xam ne mënu ko ci dundee mu jaay ko wala itam ñoom ñi nga xam ne ñooy état bu ñu jëndee la ñuy jënd ci boppam nañ ko transformer ci Sénégal fii xam ne baykat bi day yëg ne man kat waroon nañ ma jëndalee par exemple 400 francs mais jëndalee wuñ ma ko mais jëndalee nañ ma 300 francs mais 100 francs boobu ma doon daw ñu xëyoon ma ko yëg naa ko ci wàññeeku diw gi may jënd parce que diw gi ci réew mi lañ ko segalee mbir la moo xam ne mbirum réew mi la bu ko defee état moo koy subventionné ba nga xam ne day yomb ci nit ki ci baykat bi yomb ci Sénégalais bi ba nga xam ne day yëg ne prix ba ko manqué woon ci gerte gi ba mu koy jaay 400 la bëggoon amu ko woon mais 300 la am mais yëg ne nag ba muy jënd diw 100 francs boobu wàññil nañ ko ci litre bu nekk amaana léegi loolu jàpp naa ne politique boobu bu ñu fexee ba jëmmal ko rek dina doon lu am solo loo xam ne nii fi muy jëriñ sax dana ëpp luñ ko foog parce que ñu bëree nga Ndakaaru di commerce ñu bëree nga Ndakaaru di ambulant wallahi ancim ñàkk activité yi ñu mën a fii la ñàkk usine de transformation yoo xamante ni moo leen di jàppale ci yi la parce que ñii noor fii bu ñu paree woon am loo xam ne dañ ci jàpp nekkaat fii ñi fii nawet kon bu ñu amul lu ñu jàppaat ci noor bi dañ fi continuer di fi nekk noor fi liggéey fi mais bu ñu ko amul dañuy jëlax ñoom ñëpp seen gerte ci prix bu ñu mënta am dem Dakar ak Kaolack ak Tamba ak feneen ak feneen di bokkonte après bu ko defee circulation dajee ca dëkk ba nga bëgg indi waat ay milliards pour régler waat circulation boobu jàpp naa ne nekkul politique boo xam ne bu gën la te erreur la ci ñuy weesu kon ñi ñëw bees nañ fexe ajusté waat ko orienté waat ko ba nga xam ne dana méngoo li gën kon xam naa lu ñuy tënkaloon ci waxtu mu ngi bëgg a jeex xam naa benn question rek moom moo ci des moom mooy mënuñ si ñàkk gi comme actualité rek mënuñ si ñàkk ñëw moom mooy diggante Oustaz Modou Fall ak Aïssatou Diop Fall ñoom ñaar seen jàppante bi jamono yi métti na lool ba ku nekk di waxal moromam loo xam ne maanaam lu kéemtaane ñi bëggoon nga ñëw si ñi tëjee foofu incha allah waaw en tout cas daal man maa ngi koy suivre bu baax a baax suivre ay cas ak genre yooyu moom yomb ma mais bii moom maa ngi koy suivre bu baax a baax parce que la tax mooy ñoom ñaar yaakaar naa amu ci kenn koo xam ne gan nga ci Sénégalais yi et puis itam nag dafa am ay positions yu ñu doon défendre démb ak barki démb kon bu ñu ñëwee ba tey amaana ñu gis yu ni mel ci moom ci ñoom ñaar dana feeñal lu bëree bëri ci lañ doon défendre démb ak lañ doon xas démb yan façon nit lañ dëgg-dëgg parce que dañuy wax ne takallam tu'raf maanaam nit ki moom bu waxee rek amaana ñu xam dëgg-dëgg yow yaay kan léegi nag ci wax gi ñuy wax ñun soxluñ mooy yi amaana peut-être mais nag xam-xam gi ñuy jëlee ci ginnaaw mooy ci ku nekk la ngay génnee mooñ ci amal solo waaye daanaka bu dul woon daal wax mu xaw a niroog tuuti ak ceytaane dañ naan yàlla na yàlla xeeb daal kon foofu la ñuy tëjee ñu bàyyi